mbokk téléspectateur MPROD ziar nañ leen nuyu nañ leen débriefing combat Ama Baldé Franc ñu ngi jàkkaarloog champion bu mag bi Mbaye Diouf ku ko xamul dégg nga ko Mbaye ziar naa la nuyu naa la. Madou maa ngi lay ziar maa ngi lay fay bu baax a baax maa ngi lay fay bu baax a baax maa ngi lay ziar bu baax. Mbaye duñ ko guddal Mbaye démb seetaan nga combat Ama Baldé ak Franc Mbaye noo jàngatee làmb jooj démb. waaw combat Ama Baldé Franc nekk combat bu doy waar combat boo xamante ni combat soog la woon combat di siècle nag ñi jàng français xam nañ ko mu nekkoon combat bu doy waar mu diggante Ama Baldé Franc ñaari pied droite kii jóge Parcelles kii jóge Pikine mu nekkoon combat bu bëri coow bu doy waar. dama laa jël avant combat bi nga am ay wax yoo ma wax ci Franc ne ma dama koo xamee ci Moussa Dioum sama rak moo ko jàngal bëre moo ko jàngal xeex Franc kañ nga ko xam. waaw Franc ñu bëri nag dañ ko xaw a umpale tuuti. lu tax ñu umpale Franc mooy ñu bëri Franc mu ngi bëre di bëre te xamuñu kan mooy Franc. mais buñ la nee kan mooy Franc nga ne ci fan la jógee ci Moussa Dioum moo ko toqi. parce que man foofu laa ko doon fekk mu nekk xele bu ndaw comprendre nga mu nekk benn xele bu ndaw boo xamante ni moo ko Ibou Ndiaye ñoom ñaar laa fa doon fekk ñuy entraîné di jàng bëre boobu bëreeguñu mais dañ doon jàng bëre. ñoom ñaar dañ doon jàng bëre. muy ki nga xam ne mooy Franc ak Ibou Ndiaye. jamal may. muy diggante ki nga xam ne mooy Franc ak Ibou Ndiaye boobu dañ doon jàng bëre. mooy Obali. Obali waaw. ndeysaan boobu maa ngi leen fa doon fekk. ñuy jàng bëre Moussa Dioum di pare ki nga xam ne mooy Souley Dox boobu maa ngi leen fa doon fekk ñu nekk ay booy yu ndaw di jàng bëre mais boobu bëreeguñu nag ñoom ñaar. ndeysaan Mbaye dugg si nañ ci stade bi démb bi Franc duggee bi Ama duggee lan nga gis d'abord seen dugg si yi. waaw ñaari mbër yi man gis naa ne ku ne dugg si na. boo xoolee Ama Pikine ëmb nañu ko indi ko Franc tamit ëmb nañu ko indi ko mais lamb ji du foofu. lamb ji ci géew bi la. laay ci géew bi la. parce que su ma xoolee ñaari mbër yi dimanche damay gis ne bon Franc à chaque fois rek soo ko xoolee rek da ngay kontaan. lu tax ngay kontaan muy soo ko andee ak soo ko andiwul da ngay xam ne kii il est prêt. ku pare nag maanaam day neex a xam. dëgg la. ndax boo xoolee moo njëkk a pare ki nga xam ne mooy Ama Baldé. di ko xaar sumeeku na dàq na gaa yi mu ngi jaagu mbaan te loolu dafa am solo ci làmb. waaw mbër da ngay jaagu mbaan nag bu ñu la koy wax mooy ngay calli ci digg géew bi. pare waaw meloon ne ku nekk am ay yamb yu ko topp. waaw loolu mooy pare. jaagu mbaan yàkkamti lool comprendre nga. boo xoolee Franc dem nga xam ne kii dafa pare. pare nag waxuñu la pare pour mystique déedéet. man mystique dama koy tege na le. dëgg la mais dafa pare mentalement. et moralement tactiquement physiquement yëpp Ama dafa pare. ki nga xamante mooy Franc dafa pare. loolu laa gis démb quoi sam dimanche bi. Mbaye dugg nañ ci géew bi arbitre bi sifflé na loo gis. waaw ñoom ñaar pied droite arbitre Ama Baldé Franc arbitre nee na par sifflet Ama Baldé teg pied droite ki nga xam ne mooy Franc teg pied droite mais gis naa ne Franc dafa mbaar topp Ama Baldé te mosuma xame loolu Ama Baldé. Franc daf ko topp mbaar ko dox ci kawam. muy génnin yoo xamante nii en tant que pied droite ak pied droite loolu war fa am. déedéet ñaari pied droite ñaari bopp bu ñuy teg jéggi tànk ji jëm ci ginnaaw warul am. mbojum kaane la war a doon teg ca taaje ba nu wële yi loolu moo fa war a am. boo xamante ne da ngay toog say tànk wàcc tuuti toog say tànk mais gis naa ne Ama Baldé démb am na fu ko Franc doxee ci kawam Ama Baldé dafa jóg ba ci kaw def benn recul un pas Franc doxaat ci kawam mu defaat recul te loolu c'est pas normal ci ñaari pied droite. kon yow ni mu bàyyee maninam d'accord ci. non Ama Baldé bi arbitre ne për Franc dagg jëng yi dox ci kawam. tamit maanaam Ama Baldé waru woon a bouger jëm ci ginnaaw waru woon a reculer dem ci ginnaaw bu avancé wul rek waru reculer wala mu demee latéral ndànk te latéral bu koy dem day demee ndànk latéral gauche mu dem wala mu dem latéral droite parce que ñaari pied droite lañ dafa war a metti warul sedd ñaari pied gauche warul sedd ñaari pied droite warul sedd loolu moom la Ama war a def démb mais man bi ma gisee Franc dox ci kawam mu reculer mu doxaat ci kawam mu reculer
Franc boo xool am na benn moment boo xam ne dafa pause tuuti am lu muy defaraat mais bi mu paree loolu daa attaqué waat ki nga xam ne mooy Ama Baldé sànni ko benn gauche mu doxaat ci kawam mu sànniwaat ko mu répété xeex moom gauche droite gauche bi mu xeexee moom gauche droite gauche nag fa la lamb ji jeexee presque. waaw parce que foofu dafa mel ne Ama dafa wori. waaw parce que man loolu laa gis. ak la mu yaakaaroon ci xeex ba aussi. ba pare dafa dese woon a xam pour man Franc. parce que Franc tamit il faut tamit gars yi def ci ndànk ci moom. Franc dafa nekk koo xamante ni mbër la boo xam ne dafa am doole. Franc nekkul xaleeb kenn. lépp lu mbër di xam ci làmb xam na ko. lépp lu mbër di yor ci làmb tamit moom Franc xam yor na ko. te tamit nekk ki nga xamante ni mooy Modou Lo te Modou Lo xam nga ne mooy roi des arènes. di koy teg ci code comprendre nga. làmbi dem ji loolu da cee joué. Mbaye est-ce que mbër du entourage ma koy daan avant muy ñëw sax ci làmb ji est-ce que gëmloo wuñ ko ne woon yaa mën kii boo ko jàppee da nga koy daan ndax lii fàttaliwu la aussi sa bés ba ak Baye Mandione. waaw loolu day am. xam nga tey ki nga xam ne mooy Ama Baldé dañu ko war a jàngal kan mooy Franc d'abord. parce que loolu day am ci làmb. da ngay jël combat yoo xamante nii au lieu que nga xamee mbër bi ñu ne yaa mën saa yoo ko déggee rek. toujours danger la ci ki ñu koy wax. parce que tamit kee da lay xam te yow doo ko xam da lay jàng xam la di ne ci yow di liggéey ci yow ba combat bi yegg si yow nag nga jàpp ne yaa mën ji sàppi la trop gars yi ànd ak yow yaa fi ne affaire yi yow la affaire yi nii te loolu du làmb làmb bopp moo koy def da ngay am nekk mentalement. comprendre nga. di entraîner régulièrement. comprendre nga ki ngay bëreel nga jéem a xam kan mooy mbër mi. d'abord loolu dafa am solo trop. te su ma gisee démb Ama Baldé làmb daf ko nax démb. lu tax làmb daf ko nax démb ni mu bëree kenn xamewu ko Ama Baldé. waaw rikile waa ji sekkatal la nga rikile te xam ne waa ji moom dafa ñëw ne la nañ bagaar boo bëggee bagaar ñu bagaar boo bëggee bëre ñu bëre loolu la waa ji indi démb mais boo xoolee Ama dafa mel ni lu xaw a moytu Franc te loolu du woon yoon ci làmb ji. te man Mbaye li ma jaaxal mooy xam nga signature am na fi mu xeex ak Franc nit ñëpp gëmloo ko ne ko Franc daf laa ragal la est-ce que du loolu aussi moo joué ci combat bi démb. waaw mais xam nga ku mësul dégg muñal muy Franc mësul dégg muñal ci arène. ci lutte avec Franc. waaw mësu cee dégg muñal. nga xool yan combattant la dajeel. Tyson 2 bi muy dajeeg moom fi la fekk. dëgg waaw comprendre nga ak ñeneen bi muy daan Bombardier keroog baat ak tontu la mu seq ko sànni ko fële. comprendre nga ak yeneen i combat nga xam ne kii tey boo ñëw ci moom dafa war a am neneen nooy waaje nu dul nii. premièrement sooy dajeeg ku mel ni Franc nga xam ne yow da ngay teg pied droite muy teg pied droite normalement sooy génn su lay sekkatal sooy génn latéral nga war a demee waaye waroo demee ci ginnaaw c'est pas normal. mais Mbaye li ma jaaxal en tant que champion bu toll ne Ama Baldé biñ ko sëkkatalee dafa mel ne moom da doon xool fu muy daanoo quoi man loolu moo ma jaaxal. nan la waroon bëree foofu. parce que du fooram arrière du fooru Ama boo xoolee combat yu bëri mosul arrière du fooru Ama moo tax dem bi mu ko defee dafa réer di ko waaj sëkkatalee boobu dafa war na toog ci tànkam tànku càng bi mu jiital bi ci kanam la war na toog ràcc tuuti ne ko fii dañ fiy jóge rek. fii la lamb ji jeexee amul arrière jëm ci ginnaaw déedéet am njaay indi joob rek mu sax lool. mais dama gis ne daal dem bi ko Franc sëkkatalee moom ki nga xam ne mooy Ama Baldé dafa mel ni daal dafa jox Franc lamb ji. est-ce que ñeme woon na Franc moom ci boppam. man daal li ma jàpp. mooy Franc moo gën a pare Ama démb. moo gën a pare. mais gis nga Mbaye dund nga lu mel noonu ci làmb. làmb jot. ñëpp ne kii mooy favori. dund nga ko ci Souleye Diop. dund nga ko ci Baye Mandione. sa làmb ak Baye Mandione lan lañ doon wax. waaw xam nga Baye Mandione tey daf ma jëloon comme li ma la expliqué daf ma jëloon te xamuma. jéemut a dem xam kan mooy Mbaye Diouf. xam nga mbër dèjà da lay jël te du la xam. dafa dal ay mbër yu bari am na ñoo xam ne da ngay dégg ñu naan dama la xam te xamoo ma. loolu boo déggee ñuy wax loolu du question ni da la xam feneen déedéet da lay topp di la seetaan comprendre nga yow nag nga jël combat bi ne ah non man maa mën gaa itam dar maan yi ne la yaa mën fuuf yaa nangam nag yaa def lii comprendre nga yaay doomu nangam comprendre nga yooyu day yàq combat. mais tey Ama Baldé démb premièrement teel nañoo stade trop dafa waroon concentré wu aussi tamit
bagage yi bari lool. mystique bi mystique bi dafa bari di trop. dafa bari di trop dem. comprendre nga te Ama Baldé normalement man ni mu bëree xalaatoon naa ne du bëree noonu man li ma jàppoon dama yaakaar ne Ama Baldé du bëree noonu loolu laa yaakaaroon. mais Mbaye boo étudier ñaari mbër yi est-ce que gis nga ci kuñ jàpp ci mystique. non mystique amu fa. ah oui mystique amu fa. mystique xanaa xamoo ne dernier la. gis nga mbër bu taxaw dégg bu entraîné ba taxaw dégg mystique jàpp ko sax yombul. mbër bu entraîné ba taxaw dégg yaram bi yëpp muuma ah ak li fi ngay dem yëpp nga dem fa mais jàppale ci mystique sax yombul. Mbaye coalition am na Balla Gaye nga fa woon Eumeu Sène nga fa woon ñeneen ak ñeneen nga fa woon mu ne ku ci ñëw na nga indaale sa ngemb avenir u Franc ak ñooñu lan la. non avenir est-ce que aleeru gumba bi bàyyi na fi kenn. non jamais. sarax leen dongo jaay ba mu tibak dooleem lay def. soo xoolee moom li mu wax noonu lu mu gëm la nag. li mu wax ne bàyyiwu fi kenn ci ñoom lu mu gëm la te da cee toll nag moom Franc dafa toll ci heure boobu fi mu dool nii parce que boo xoolee Franc xale la mais instant bii nii yaram bi dafa fuddu ci làmb te yaram bi bu fuddoo ci làmb nag mu wax sarax leen dongo jaay ba mu tibak dooleem loolu nag baati olof la. kon ku ko bañ jamono ji da nga koo ragal. non kenn mënu ko bañ maa daan Bombardier maa daan ki nga xamante ni tey wax dëgg naa si yàlla kenn mënu koo bañ ci la muy Ama Baldé kooku moom fa la kii yem plafonné yem. mais Mbaye tey dafa am benn jàngat bu may def ci làmb dafa mel ne mbëri mbapat yi nar nañoo téye ji làmb ñu ngi riir nag di ñëw. waaw xam nga dama dégg benn wax ñu ne Ama Baldé non Franc dafa ragal dégg naa ko. dégg naa ñu ne Ama Baldé bon non Franc Ama Baldé wàññi na ko ci signature bi non gis nga mbëru mbapat képp ku la ne mbëru mbapat dafa ragal rek mu ngi lay nax parce que da ngay takke fii dem Joal Fadiouth ay Basul Fimela Simal ay Ndiosmone Marloj Marfafa ko Jifir di bëre ba bët set yenn saa yi nga am nag yenn saa yi doo am yenn saa yi nga am paas yenn saa yi doo am te yow kese yaay ànd ma kuy def loolu nag boo ko bëggee ne dafa ragal te nag muy def nag làmb la nga ne ko da nga ragal ci làmb kooku nag beneen affaire la. yow Mbaye kon loolu dal na la da ngaa toj àll bi soog a ñëw Ndakaaru. waaw non man fii laa bëre naa Adrien Senghor bëre Grand Yoff terrain Gaal gi mais dama amoon combat bu mel noonu comme sama combat ak Baye Mandione dama ko amoon di bëre war a bëre ak moom suur bi ma waree bëre ak moom sama grand frère Jallo bi ñuy takk sër bi mu ne ma combat bi bu mu métti ba nga jéggi saaku yi ma ne ko grand nag xamoo ne damaa def mbapat après bi ma ko waxee loolu rek fa la wax ji jeexee ñu mu ne takk leen sër yi ñu dem stade takk leen sër bi ñu dem stade parce que mbëru mbapat amul lu muy ragal ci bëre te day bëgg bëre lool te boo xoolee dem dafa feeñ ci làmb ji dem Ama Baldé Franc de ko ne nañ bëre nañ xeex waaw man de loolu ma jaaxal. waaw bu la neex choisiral daal. waaw bu la neex choisir ba pare nag te ne ko xaaruma la. la ilaha illallah. xaaruma la dañuy bëre dañuy xeex waaye xaaruma la ci. kon boo ko xoolee Ama Baldé moo yàggal 30 secondes yi. moo ko yàggal parce que Franc da ko ne xaaruma la ci dara. arbitre ne na par Franc dagg jéeg yi dox ci kawam. man sëkkatal bi mu ko sëkkatal man moo ma yéem man. waaw parce que Ama arrière bi moo dul woon yoon ñaari pied droite amul arrière. dafa war a metti lool ñaari pied gauche tamit warul am arrière dafa war a metti bu fekkee ni arrière bi stratégie la mën na nekk mais bu fekkee ni du stratégie moom c'est pas normal. mais man li ma jaaxal tamit Mbaye coalition boobu est-ce que coalition ci làmmiñ la war a yem. non man gëmuma coalition boobu ñoom li ñu def noonu li ñu doon def noonu gëmuma ko. gis nga mbëram làmb bu amee combat premièrement li nga ko war a wax yow mi nga xamante ni yaay nitam. demal entraîné ji. bu fekkee ne bëgg nga koo dimbali. da nga ko naan demal entraîné ji. wallaay dëgg la mais lamb du ay wax. lamb du dajaloo déedéet. lamb du ndey dikke déedéet. lamb sport individuel la. sport individuel nag dañ la ne boo koy def maanaam da nga koy def ak ñi nga xamante ne nii say nit lañu ñu la ciy teg ci code ngay entraîné régulièrement di tëdd heure di yeewu heure. ba pare mental bi di yokku ci wàllu sport. parce que dafa am solo trop. mais bu fekkee ne da nga nekk mbër. te ngay màgg di am doole te sa xel mi yokkuwul tamit daanaka rek day doy waar lool. parce que ñu am na ñoo xam ne ñu jege Ama nee nañ ci une semaine bi def cee voyager fu ne donc làmb ji dafa miser woon trop ci affaire mystique quoi. man de li ma xam ci semaine combat. bu fekkee ne da nga entraîné daj ay coono yu méttee ci combat. semaine combat nag looy dox yi dañ la ko war a doxal. dañ la ko war a doxal yow li nga war a féetewoo mooy
entraînement yi sax dootul bari. waaw. benn séance ngay xel def te benn séance bi doo ko forcer parce que looy pare 4 mois ba une semaine ñëw soo parewul mënatoo pare. maintien rek ngay xel di def dem ñàq tuuti yaram bi tàng nga dalante tuuti jël gant tuuti contact boo xamante ni contact cerveau la. contact cerveau nag ak contact régulièrement bokkul. contact cerveau mooy tey ñu taxaw nga taxaw ma jël sa tànk lii nga war a def lii nga war a def yow itam nga ma koy def ñuy joué wante ñun ñaar. loolu mooy contact cerveau parce que loolu noonu soo ko defee semaine combat day tax yow da ngay am mémoire u bëre. waaw dafa mel ne loolu laa gis ci benn salle ma gis Modou Lo di def ak moom loolu quoi contact cerveau boobu. ngay wax waaw wax nga dëgg loolu moo fa ñëw. parce que boo gisee loolu. te même genre action boobu lu am solo nag ñu koy xeeb. lu am solo ñu koy xeeb loolu la nag. semaine combat waroo cee dalante yu metti mun nga ci gaañu. bu fekkee da ngay pare 3 mois wala 4 mois di entraîner régulièrement di ko teg ci temps normalement dafa war fekk nga pare. pare bi nag boo ko defee semaine combat bi nag li war a des mooy yow ngay foo mémoire bi di ubbeeku te xanaa mu ne di bëre di foo sa mémoire day gën di ubbeeku ci bëre. te mbay foofu doguma la parce que li ma gis sax dama gis Franc semaine boobu bi mu desee ay quelques jours foo ko fekk mu nga géej di entraîner ay tuusam ak ay affaires yooyu quoi relax quoi. waaw parce que loolu mooy yoon semaine combat loolu nga war a def. gis naa ko mook Modou Lo nekk ci benn salle bu jëlee tànk fii Modou Lo kaf. waaw def nii jargandalu xam nga xaw a laal tuuti comprendre nga. semaine combat loolu nga war a def. kese amul leneen. mais semaine combat boo bëggee forcer bëre mun nga gaañu te soo gaañoo léegi yow day fekk ne ko professionnel. mbay lan mooy avenir u Ama parce que li gën a garaaw mu ngi jëmaat ci beneen booy bu dangereux bu tudd Reug Reug lan mooy avenir am ci làmb. waaw avenir u Ama mu futteeku liggéey mu futteeku entraîner sérieusement entraînement nag du ñaari weer entraînement pour nga taxaw ci ñaari weer day yomb lool. mais boo gisee Franc nga xam ne entraîné wul ñaari weer ñetti weer ñeenti weer déedéet parce que man dama koy gis mook Modou Lo bi nga xamante ni Modou Lo jël na ki nga xam ne mooy Ama jël ki nga xam ne mooy Boy Niang entraînement yooyu dafa continuer ba muy bëre ak Ama nii nga xam ne tey sa yaram bi day muuma da ngay man di bëree man di contact réflexe bi ñëw rapidité bi ñëw vivacité bi ñëw mémoire bi toog loolu nag soo ko amee ba sa bés nag pour ñu daan la day yomb day jafe lool. kon combat mag Reug Reug du niruwul lu yomb de. il faut mu pare de. il faut mu dem pare ji. il faut mu dem pare di entraîner ji régulièrement. te di contact lu bari. di contact lu bëree ba parce que tamit nga jóge ci ku mel ni Franc jëm ci ku mel ni Reug Reug muy ñaari escalier yoo xam ne nii lu doy waar la te ñoom ñaar ñëpp waruñu leen taaja boon déedéet kenn ki mën na leen taaja boon kenn ki nga ne ko wële mooy daanu nga fii fee waroo faa ñàkk. loolu mooy yoon. parce que nag Ama tolluwul ci làmb foo xamante ne nii day mel ni ballu fubal rek ku door jox sa morom mu door déedéet. du yoon de. normalement Ama li koy topp dafa bari. du yoon de. te tey jii tey Ama du mag. normalement combat bi waroon na ci bii nii nga xamante mooy bëre rek waroon na koo jàngalaat lu bari nag waroon na xam ne ñil ma naan maa mën balaa may naan maa mën daal naa bàyyi ba war ci dënnu waa ji ba jóg. te mu segg lu bari ci entourage. waaw. loolu it ci la ci am bokk solo trop. loolu it ci la bokk noo gisee aussi Liss Ndiago démb. waaw Liss Ndiago sama rak la doon bëre muy Lac Rose. Lac Rose ndeysaan. Lac Rose nekk un pied droite un pied gauche Liss Ndiago nekk un pied droite. mais boo xoolee Liss toujours mu ngi xool Lac Rose di ko contrôler. soo xoolee day contrôler Lac Rose bu baax. Lac Rose mu ngi dal ci kaw Liss Ndiago mais contrôler wul. soo xoolee bi muy jël ku Liss Ndiago moom comprendre waaw parce que da koo sektal ba pare bi mu ko sektalee dafa taxaw jonn te dafa war na mbaar. dafa war na mbaar dox ci kawam nga xam ne léegi day am répondre xeex. mais démb mënul am répondre xeex parce que dafa sektal waaj ba pare taxaw teem Liss Ndiago cadre dox gauche mu topp ko mu defaat droite freiné sa waay ki nga xam ne mooy Lac Rose sànniku luppe sànniwaat luppe. mu daje ak moom mu daje ak moom. ku ye fermé wul day tàccu. waaw après ci la booy bi daje ak moom. coup freinage la ko def. te coup freinage nag bu fekkee ni maanaam sa garde dafa wàcc ak tamit ni nga taxawee baaxul kooku mënoo ci dara da ngay wàcc. Mbaye sa avenir ci làmb parce que nit ñu bëri di yaakaar nañ ne Mbaye Diouf bàyyi na te bàyyeegul làmb. non man bàyyiwuma làmb man combat. Mbaye loolu foog nga leeral ko aussi. man bàyyiwuma làmb combat laa amul rek comme ni ko yeneen gars yi def rek bu ma amoon combat tey dama koy jël. Mbaye ba ngay xam Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye booba yàgg na de.
non Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye moom ñooñu bi ma leen di xam lu mu dee def na 20 ans. ah. def na 20 ans waaw. parce que maa ngi fàttaliku sama combat ak Souley Dob. Souley Dob waaw. bi may dem stade Keroog. waaw Aziz Ndiaye mu ngi yore benn Mercedes comprendre nga sama oto moo jiitu oto Aziz Ndiaye topp ci muy stade Iba Mar Diop. suur bi may daan Souley Diop. boobu comme ñoom ñoo la indi woon jour boobu. waaw boobu Aziz moom ma indi woon. ah non Aziz gestul Mbaye Diouf. non Aziz sama xarit la sama lépp la. Aziz gestul Mbaye Diouf. yaa ak Baye Ndiaye. koo xam ne seen xamante def nañ. ba pare dañ doon contact fii ci géej gi ñun ak moom. ah da doon ñëw jógee fii ni nga xam ne mooy Sandaga place am heure yi ñuy entraîné ay 5 heures mu ñëw foofu di bëre ak ñun. te nag dafa mën a bëre lool nag. Aziz dafa mën a bëre lool. Mansour Ba ñun foofu lu bëree bëri ak force tranquille bi ñu fay nekk tamit. ndeysaan da doon ñëw di contact ak ñun lu bëree bëri muy nit ku baax. ku amul benn problème dafa baax daal. yaa baax daal mënul weesu man daal Baye Ndiaye. wax naa ak yow. juillet bii. booleel Mbaye Diouf ci say combat. en tout cas pare naa de man moom juillet bu ma joxoon combat damay jël incha allah. loolu moom leer na. may jël de Mansour Ba. Gaston production. oui Mbaye Diouf dafa war a bëre. dafa am ñoo xam ne seen gëstuma waaw seen tour dafa figuré ci làmb dootul deñ ci làmb. xam nga suñu génération ñun man la ay ñoom Issa Pouye ay ñoom Bac Seras. comprendre nga. ñooñu dañu war di bëre. Mbaye Diouf Issa Pouye. waaw pourquoi Mbaye Diouf Issa Pouye pourquoi Mbaye Diouf Bac Seras. waaw pourquoi Mbaye Diouf Sos. ay combat la. ay combat yu neex la combat yoo xamante ne nii amateur la ñun mbëru amateur lañ. ñu mbëru fan si club wala supporter déedéet. mbëru amateur lañ. dañu war a bëre. an sa boy bi moom mu nga toog ci ruq ba rek. kan ci kewel. Tafa mbaa Franc du ko boole ci wax ji. non Tafa il est prêt. Tafa Franc dina neex de. non Tafa pare na fi mu ne Tafa bañul kenn. ku ko lam booleel guddi yi ku ko lam booleel rek pare na. xam nga man damaa am chance. bi Eric Favre di def kiyam boobu fële Grand Théâtre. Franc ak Tapha Tine dañoo toog ci benn table. waaw. ak Bombardier. Franc naan ko grand boo paree may ma chance waay jour boobu Franc. boobu kan la ko doon wax. Tapha Tine la ko doon wax. waaw na mu laaje woon boobee. waaw ni mu laaje woon boobu bi ngeen daje woon te mu laaj Tapha Tine boobee. waaw moom Franc na ko laaje Tapha. xam naa ne combat bi bu ko laajee Tapha moom pour mu taxaw day yomb. waaw. parce que nag dafa raje. dafa reñe kañ. waaw dafa reñe fi mu ne nii mënoo ko bañ. Mbaye looy tàggoo. waaw di ñaanal comme sama rak yi rek Tapha Tine mu am combat bu gaaw. di ñaanal Tapha Tine mu am combat bu gaaw yàlla may ko ci ndam. parce que nag Bawol gépp a ngi ci ginnaawam. te ñun Bawol wax dëgg naa si yàlla buñ ko gungee rek non duñu xalaat dara quoi. te fi mu ne nii booy xool. dafa pare na di ñaanal mbëru Bawol yi. nga xam ne dañoo ami combat. parce que Bawol nag bu ñu ko waxee rek Bawol lañ wax. mbëru Bawol yi nga xam ne dañoo ami combat fan yii dafa mel ne neexul lool de Mbaye. waaw mais xam nga lamba bindoo noonu rek. lamba bindoo noonu waaye maa ngi ñaanal ñi nga xam ne ñoo ami combat. ku ci am combat yàlla may la ndam. ku ci amagul combat tamit yàlla may la combat maa ngi koy ñaanal waa Bawol ñëpp bàyyiwuma kenn sama ikri yeneen yëpp laa yemale tout di ñaanal ñëpp jàmm. di nuyu waa Réfane bi nga xam ne fa laa dëkk nag. ndeysaan. yow yaa nga dëkk boox wala. non maa ngi dëkk digg Réfane fi ñu naan Réfane. digg Réfane. sama juróom-ñaari maam ci côté yaay côté baay yëpp Réfane lañ dëkk. génnuma Réfane sama dara génnul Réfane. wallaahi sama dara génnul Réfane. ndeysaan. mooy kontaan naa. mais maa la raw ma dun kontaan maa la gën a kontaan fuuf. yow dañoo yàgg. maa la gën a kontaan waaw loolu dëgg la sama njuufeen bi. wallaay ndeysaan. xam nga yow setu Buur Sine Kumba Ndoofeen nga. ndeysaan fa maag. waaw laay dëgg la waaw te man tamit setu Buur Sine Kumba Ndoofeen fa maag laa. wallaay ndeysaan ma loolu dara fayu ko. ñoo bokk. dañoo bokk. jërëjëf Mbaye. jërëjëf kontaan naa ci yow trop. jërëjëf moom jaajëf Madoune.